Nakar ak ti salaréewum Sénégal yeewoo ci bésu tey talaata fukki fan ci weerum août. Xibaar yi xëy nañu xamle ni ki di xalifa général bu Tianaba doon wuyoo ci turu Serigne Abdourahim Seck dal dina rek génn àddina ci bésu tey, mu doon xibaar bu tiis bu dal ci réewum Sénégal. Yamu fa ndax beneen tiis dalatina ci réew mi, muy génnuk àddunak xalifa général de Layen doon wuyoo ci turu Serigne Abdoulahi Thiaw, moom nak wàññee ku na ndiki tay. Wa Sams TV diko nakarlu lool te diko jaal mboreem keuru diine bu ne ci réew mi. Bokki gannaaw ba nu leen nuyoo ci baatu Khalifatul Aam li taifati Layen Sayidina Maam Alassane ابن سيدنا منجون ابن سيدنا امام اللحي المهدي مونغي لين دي گرم دي لين ندوكل دي لين شيارا مي بوغا وقتان اك يين ناب سي خاو خاو وي اك كي تخ مو خاو اك فيني كو بيجي ndax Sayidina Imamullahi moom la ñuy màggal téeméeréeli atam ak fukk ak ñaar ci bu mu andiwaalee baat boobu nga xam ni ba mu ko waxee ba noppi xamoon nan dina am yëngu mu ne wa anna xudatillahi taala dañu maa yëbal ci yéen nag waaye ndogal ak yàlla laa laa yutimu imaanu xayri ila an aamana bi qudratillahi taala yàlla nag bi mu sàkkee jàng ba noppi dafa ut ay imma